Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan ñu ngi fii tey ci Tanim TV ñu ngi fii tey ci Touba ci Héliport ñi ngeen gis nii ak garab la mango garab gi moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon jëmbat garab gi nag xob yi mi ngi ruus nii waaye nag li mën a am rek président dina ma jox dara ndax maa koy rooseel garab gi garabam tey nii ci ñi garabu mango yaakaar naa mango la jëmbatoon ci biir ndox xob yaa ngi nii waaw waaye garab gi doon garab boo xamante ni macha allah lii nag day wane ne sawa niiru président Bassirou garab gii nag ni muy màggee ak di jëm kaw yàlla na ay mbiram gën a jëmee noonu kaw ndax Touba ñu jëmbat garab wala nga def fi benn dara wala nga toppale fi benn bant rek pour setal ko loolu sëñ Touba jigéen na ci lu bare rawatina nga jëmbat fi garab gii dëkk foofu wër ay sànce la doon daanaka sànce yi tax na nit ñi sax mënatuma dox seen soxla yu ñuy doxee ak yooyu kon loolu moo tax ñu ngi nii ci garab bi président nag garab gi sa garab la suñu garab la waaye garab gi danga koy roose mu jëm kaw xam naa yaa may fay li ma ci ndax boobu ba léegi kenn gisu la bi xanaa boo ñëwee tam war ngaa dikk seet si garab gi moo nekk nii mango gi muy gi nga xam ne moom la président jëmbatoon bi nga xamee ne ànd ko waa Touba ca kanam yi tamit doon ñoo xamante ni seen taxawaay ndax dëkk bi lépp lu koy taaral ak lépp loo xamante koy jëmee kanam képp koo ci def rek dañuy am mbégte ci yow di ñaanal président nii garab gi di màgg yàlla na ay mbiram màggee nii mu naate nii yàlla na ay mbiram di naat waaye nag maa ko doon roose président boo dikkee nag béeba nga fay ma li ma la ko roose at yi yëpp nag incha allahu rabbi lan la doon war ne sa garab gaa ngi nii incha allahu rabbi kon ñu ngi wax ne garab gi nga xam ne moom la fi président Bassirou Diomaye jóge woon Ndakaaru ñëw jëmbat ko fi garab gi mi ngi nii mooy màgg nii incha allah rabbi mu doonoon ku ndaw waaye gis ngeen ko macha allah ñu ngi ñaan borom bi nii garab gi di jëme kaw di naat di màgg yàlla na suñu borom màggale mbiru président Bassirou Diomaye ndax taxawaay bi muy def ci dëkk bi foo aw sànce la ci assainissement lii daanaka mën na ne ñeent fukki at yii ñu xàmmee nekk ko Touba gisuñu sànce yu rëy yi fi am Touba nag képp ku ci nekk di fi defar dañ lay ñaanal nga am kattan pour mën a defar ndax dëkk bi dëkk Sëñ Touba la kon loolu jotewut sax ak politique dara waaye dañuy ñaan képp koo xamante ni yaa ngi fiy defar di taaral ak ku mën di doon fu mën a jóge di fi def loo xamante ni day jëmee dëkk bi kanam loolu waxuma la sax ñun nga jëflanteel muy taalibe yi waaye Sëñ Touba bi moom dëkk bi moom nga jëflanteel kon ñu ngi ñaanal président di ko séentu nag ci audience gan gii mu war a ñëw ci suñu bis bu tedd bi nga xam ne Sëñ Mountakha nee na amuñu ko muy ñaar amuñu ko muy ñett amul ci àdduna bi sax ñaari bis yu mel nii benn bis dong la benn dëkk lañ koy defee Sëñ Tuubaa ko moom ñu ngi ciy séentu président di ci séentu mboolem gan yi président nag mangoom gaa ngi nii nag yàlla bu balaa déwén mango gi ñor ñu dagg ko yóbbul ko pale jox ko joxaale ko soxna Absa Faye